acam noo ko déggee yow. xanaa di nuyu mbokk yëpp. ñi teew ci salle bi ak ñi leen seetaan à travers l' internet. di leen bëggee bu baax macha allah te di leen saxoo. Sénégal moom réewu jàmm la moom yaakaar naa boo si doon interroger adduna bi yëpp. ñëpp waxuma ñi Sénégal de adduna bi yëpp dañ naan la loolu moom lu wér la. léegi nag mu des nag lan mooy définition bu jàmm ji. nekk da nga ciy am sa déggin bi te ku si nekk mën nga ci am sa déggin bu wuteeg sa morom te teewul li ngay wax dëgg la. waaw parce que définition bu baat moo mel noonu. moo tax arabe yi dañuy wax bu ñu jëlee benn baat di ko définir. dañ naan lan la baat bi di tekk ci làkku arab ak istilaahan nag ki ko bëgg jëfandikoo. ci beneen côté nan la koy utiliser. lu mel ne xam nga asalaatu bu ñu ko waxee. asalaatu ci làkku arab tekkiwul julli. ñaan lay tekki. mais bu dee ci istilaahan nag xam-xamu sharia. li muy tekki. mooy julli gi nga xamante ni jaamu yàlla gi yàlla sant nii mu nekk farata. te ku wàññi julli. jàmm boobu tamit noonu lañ koy définir parce que tamit xam nga ki nga xamante ni dafa jàpp ni jàmm mooy ñàkk rayante bu amul te pourtant alquran nee na maanaam al fitnatu ashaddu min al qatli dégg nga de nee na fitna moo gën a garaaw moo gën a yéeme rey kon foofu dafa mel ne yàlla dafa génnee ci rayante fitna fii ci fitna maanaam donc am na lu gën a nekk fitna sax ka guerre nekk fitna parce que olo léeg-léeg nga dégg olof yi naan am na dund boo xamante ni déetu wutee ko gën yooyu yëpp dafay am réew mi nag comme ni ma ciy waxee à chaque fois moo ciy bokk mooy ne ñun waa Sénégal ñu war a toogaat dañuy wax ni nit bu demee ba xam buy dem ba xam du fu mu jëm bu delluwul tamit day taxaw mu xoolaat boppam ñun nag il est temps Sénégal dafa toll foo xam ne dafa war a taxaw parce que ñun ñëpp a ko xam c'est un constat boo xamante ni léeg-léeg ma déglu léeg-léeg ma wax sama yenn mbokk yoo xam ne dañuy def conférence ñu jox leen thème da ngeen waxtaan ci yàqu-yàqu réew mi man leen loolu tardement la parce que ñëpp ko xam yàqu-yàqu réew mi boo ci waxtaan ñëpp ko xam constat la boo xam ne ñëpp ci bokk d'accord te ñëpp xam nañ benn affaire la muy suñu éducation moo am problème Sénégal moo amul ay école yu tabax ay nit am na ay école yu jàngale mais amul école yu tabax ay nit dégg nga Sénégal am na école yi xam nga baatu éducation ci boppam la ñu tekkeegul mooy lan ba pare. éducation waaw. lañ tekkeegul mooy lan éducation tekkiwul jàngale ci biir éducation la bokk. ak mais éducation dafa nekk loo département boo xamante ni bu yaatu la université boo xamante ni dafa am ay département yu bari. maanaam ñun ñëpp xam nañu réew mi benn problème la am mooy éducation bi baaxul point loolu kese la éducation bu baaxoon li mu sëñ Mansour doon wax. dinañ ko mën a jëriñoo. réew nag amul benn réew boo xamante ni yàlla dina la may boole may yëpp loolu moom ñëpp d'accord nañ ci waaye teewul ñun ñëpp xam nañ benn affaire mooy réew mi éducation réew mi amul école buy tabax ay nit ñun ñoo koy wax naan mag ñi dañ daan tabax ay nit ku mel na Seydi Hadji Malick bu ñu koy takk dañ naan dafa daan ñëw daan tabax ay nit fa jaahada fiihaa fi siyaasati wa nadaa wa anil fatada kulli mu'tadi ñun ñoo koy wax naan bi mu ñëwee moom ay nit la tabax mais école yi daan tabax ay nit mais amatu fi Sénégal pour wan la benn affaire. yaa ma maanaam université yi gën a mag ci àdduna yi jëkk Sénégal ci la bokkoon université islamique laa wax. Afrique de l'Ouest gii boo jëlee Jaami'ul Qarawiyyin bi nekk Maroc ak Jaami'ul Azhar bu Égypte. boo leen génnee ñetteelu université bi fi gën a yàgg mooy université bu Sénégal bi bu Pire. mag ñi ngay dégg ci réew mi yëpp ñi si ëpp ab xam-xam fa lañ génnee. nga xam te ni tarbiya ak yar nga fa amoon. Thierno Souleymane Baal ak Abdou Khadir Kane bu Fouta. révolution bi ñu dem Fouta tey jii boo demee Fouta ñëpp xam nañu mu gën nekk état boo xamante ni état islamique la. li leen ko mooy révolution bi nga xamante ni Thierno Souleymane Baal ak Abdou Khadir Kane def nañ ko te loolu ñu ko préparé ca daara ji jëppir fa lañ ko préparé. te ñoom dañoo bindoon ay téere ni tubaab bii fi nekk keroog waxoon naa ko. tubaab yi leen yi kono yi fi dugg. bis bu ñu ñibbee. dagg leen lépp bàyyi fi ngeen jël seen yoonu bopp sinon bu ngeen ko defee da ngeen di tardé gi ñu leen waxoon nag nekk nañ ci. école xoolal université islamique boobu bu Sénégal bi bu Pire bu Xaali Amar Fall. kooku den jàngale xam-xam yépp ak di tabax nit ñi. amul mag moo fiy tudd suñu mag ñi ñu gëm sax ay Seydi Hadji Malick maam borom Touba yi mujj ñëw sax. seeni sëriñ fa lañ génnee. maam Cheikh Al Hadj Omar papaam Saïd Tall fa la génnee. almaami yi nekkoon Fuuta fa lañ génnee. Maamun Ndari ñu bëre fa lañ génnee boo demee waa Jaamali fa lañ jàngee donc boo demee Saalum fa lañ génnee léegi nag tubaab bi ñu lakk université boobu génnee ko mais université ba amatul. premièrement Sénégal amul école bi formé sax ay imam yi bu ñu bëggee formé dañuy dem Maroc
te Marocains yi ñoo daan jógee waa Maroc ak waa Mauritanie dañ daan jógee moo foofu di ñëw Sénégal fii Khady Amar Fall di jàngal nit ñu weex di leen former maanaam dama ko ne Sénégal noonu nga ko mën toppee ci diine ji topp ko ci politique topp ko ci côté yu bëri waaw mooy maanaam ñun ñëpp xam nañ ni nit ñi ñi ngi jàng nii xam-xam bi nii ñu yar bi moo fi am yar bi moom Sénégal nga gis réewum jullit boo xamante ni maanaam koo xamante ni dafa ni jullit la nekk ministre jàng ba kayitam jeex di doomu jullit nga tëri loo ko faati amoon ko tëri loolu Sénégal la am te ni jullit la loolu Sénégal nga am boo demee Maroc yaa gis ministre boo xamante ni maanaam ni mu nekkee ministre noonu la nekkee ingénieur ci benn côté ba pare noonu la nekkee nag xaafisul Quran nekk faqih xam diine Sénégal ngi gis réew moo xam te ni politique ay président de la République yu taxaw nga di bu saa bu ñu waxee ci diine wax toj loolu Sénégal la am parce que lan la nit ñi tabaxuñu leen société bi ñi ngi jàng nii Sénégal bu duggee ci alxuraan ñi gën a raw ci mën a jàng alxuraan ci la bokk sa xam-xam gis nga Sénégal ni ñuy jàngee xam-xam néew na réew bu koy jàngee ñetti dëkk rek ngay gis ñooy jàngee noonu xam-xam Soudan ak Mali ak Mauritanie Sénégal ni ñuy jàngee xam-xam ñetti dëkk yi rek ñoo koy jàngee Soudan Mali Mauritanie mais tabax ci boppam tabax nit nga xamante ni tey jii yow yaat ma duñ la tabax ba pare nga dem ñuy tabax stade bi nga di ko màbb xam nga dangay màbb stade bi parce que kenn tabaxu la stade bi ngay dem di toj dañ laa tabaxul moo tax nga dem di ko toj waaye buñ ko tabaxoon Ibn Ali bil Xaytami day wax ni nit tànk yi ànd yaruñu ko ba mu wel ni mu war a mel du nit nitóodi la dafa nuróog nit rek am na foo xam ne dafa ni tànk amul sax fat ko loolu beneen domaine la mais tànk amul fat ko sax du nit nitóodi la Sénégal ci boppam ñëpp xam nañu affaire bi fan la mbay mi ñu mënte li ñuy énergie gi ñu yàlla defal te mënuñ koo ji kii nit ñi lañ tabaxu gis nga yow buñ la tabaxoon buñ la dénkee keesu réew di nga xam ni nan nga koy dugalee xam foo koy dugg mais tabaxuñu la moo tax ñu tax ñu jox la 10 millions man mii suba sa man mii rek wax ma yow suba rek nga jox ma oto te 10 millions ñu jox la ko ñu la tabaxal boo may defal kay defal ma ci loo xamante ni yaa ko moom Sénégal ngay gis fi mooy li nga wax léegi nii nit koo xamante ni mi ngi bàyyi ay mbokkam yoo xamante ni amuñu di maye ci télé bi ay terrain la ci xaalis ak ku mel na sinabeur lañ koy wax xaw ma nu leen di tuddee sinab kese ngay def di am ay millions loolu nee naa la sa keroog dama la wax ci émission bi man la dama bëgg nga wax man ban domaine la Sénégalais yi di utiliser laa wax di def te di ko def normalement loolu laa bëgg nit ñi wax ma ko dama bëgg lépp lu ñuy def ci àdduna nga woon ma lii la Sénégal def te ñu ngi koy def normalement man gisuma diine ji sax dañ koy yoree boo ko waxee mu am problème du noonu dañ koy foowee Sénégal ngay gis ay kër yu ñuy askanee ci diine saa bu ñu waxee xeet diine saa bu ñu waxee saaga diine waaw Sénégal ngay gis du ne xam te dañ ni ñoom diine ji lañ fi nekkal bu ñu waxee yàlla ak yonent duñu yëngatu bu ñu tuddee seen maam ñu yëngatu loolu Sénégal la am Sénégal ngay gis internet créé ñu ko moomuñu ko defuñu ci dara mais Sénégal ñu utilise internet ñëpp mooy ñuy def caaxaan man dama leen di wax dama leen jël leen seen téléphone yi ngeen def direct ngeen xool caaxaan ngeen di def direct ñu xool Sénégal yi kenn ñu xool noonu nga koy toppee nag ci domaine bi yëpp waaw la borom maqaamatul Hariri doon wax naan law ansafa dawru fi hukmihi lama malakal hukma ahlan naqisa mu ne jamono seetlalu ndax man maa ngi nii am xam-xam mokkal alxuraan bu ma génnee kenn du ma topp waaye caaxaankat yaa ngi di tëgg di fecc bu ñu génnee ñëpp topp leen loolu mooy Sénégal ñoom caaxaankat yi lañ gën a yow mii ak sa njàng bu rëy gi dama wuti ji visa ba xam dinañ la may doonu la may waaye boo fi génnee woon benn wëy rek caaxaan yii rek léegi boo demee ñaari visa ñu may la bien vrai que àdduna bi nag noonu lay doxee mais tamit tey jii maanaam ñi la war a jàppale tey jii jàppale ñi la war a jàppale ci gis xale bu am avenir nga mën ko jàppale ci école am ci yaram ci encadré ko doo ko def mais nga gis benn artiste ci télé bi koo xamante ni maanaam tabaarakallaahu nga di ko may ay terrain ba si ustaas yi sax sama maas yi dañuy foowee diine ci loolu dañuy foowee diine ci loolu tey jii dem ca daara ja jël 1 million def ko ay ceeb ak diwlin yóbbu ko ci daara yi moom doo ko def waaye nga gis benn ustaas bi waxtaan ci télé bi sol jesner nga may ko 20 mètres jesner may ko 200 000 te koo xamante ni sax koñ bu mu dëkk xamuñu ni day dem jàkk loolu Sénégal nga koy gis parce que lan la nit ñi dañ tabaxul ba léegi dañoo bëgg di jàppale ku siiw Sénégal am na fi ay borom alal yoo xamante ne kenn rek la ñuy dimbali mooy ku siiw duñ la dimbali di la may nga leen di tudd côté yépp nag boo ko jëlee ci éducation ci yar
Sénégal nga gis dëkk boo xam ne dañ di 40% du budget lañ def ci éducation wala 40 et quelque. waaw ñu dëkk ci grève 3 mois loolu Sénégal rek laa ko gis. man Sénégal rek wax dëgg yàlla man Sénégal rek laa ko gis laa ko déggee. est-ce que non bu koy toppee nag ci domaine yëpp parce que lan la. nit ñi la ñu tabaxul. nit ñi la ñu tabaxul ñu ngi leen di jàngal. mais tabaxuñu leen. vraiment man noonu laa ko gisee man nit ñi dañu war tabax rek. macha allah kon problème principal bi ci nit yi la. nit ñi la nit ñi ñooy réew yow yaay Sénégal. waaw loolu la de. li ngay naan état yow mi yaay état. wér yow yaay Sénégal. tey jii foo dem turu Sénégal nga fa demee. waaw yooyu nag dafa nekk nit ñi daal ñoo war a école yi daan tabax nit daal amatul waaw. loolu la am nga si xam-xam bu bëree bëri waaye nangoo koo wax xam naa ko am nga si xam-xam waaye nangoo koo wax. amiin yaa rabbal alamin. vieux wala kan mooy wax yow. aja loo xam ne Sénégal. jàmm rek. loolu rek nga ci xam. jàmm rek Sénégal daal. bàyyaat maa ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp. di rafetlu émission bi. ak kàddu yi fi Soxna Dia am solo lool fu muy wone kàddu yi sax gars yi wax nañ ko xanaa léegi ñun booy wax da ngay li ñuy wax da ngay bayaat. waaye moom kàddu yi moom daanaka Serigne Ibrahima Diagne ak Serigne Mansour wax nañ ko ba pare. di nekk ci jafe-jafe réew mi ñoom wax nañ ko ba pare. waaye nag dañuy wax ne maanaam njàmbaas jàppul seet. di sukkandiku ci kàddu yi ñuy wax ñoom rek comme li Serigne Ibrahima wax comme. nee na école bi tabax nit maanaam ba mu baax man di baaxal moom la école boobu moo tumaraanke léegi nag lan moo tumaraanke école boobu lan moo ko tumaraanke loolu benn question la bu may laaj man dama jàpp ne li ko tumaraanke maanaam li ñuy wax ne maanaam dañoo gëm yàlla gi ñuy gëm ñun yàlla maanaam gëm yàlla gi ñuy gëm yàlla ne ay jullit lañu est-ce que ñu ngi koy jëfee dama yaakaar ne wax ji moo ëpp jëf ji mais bu dee jullit bi ñuy woote ci ñun dëgg-dëgg bu fekkee mu ngi ci ñun te ñu ne jullit yi ñoo fi ëpp su fekkoon ne ñu ngi koy waxee di ko jëfee pour man jafe-jafe yu bari dañ waaye dama yaakaar ne jëf ji moo des jëf ji moo des yaakaar naa bu ñu doon boole wax ak jëf lu bari dana xaw a féete côté beneen bi mooy ci wàllu école bi Ibrahima Diagne wax nii nga xam ne mag ñu baax ñu fa la ñuy génnee la ko daaneel wax na ko parce que su may wone jaar tubaab bi la loolu nag dañoo dem ba ñun tubaab bi dafay ñu jël boo xamante ni dafa dem ba jël suñu lépp rek xam ne ni ñu tubaab bi jël na ko ba éducation bi ñuy jooytu nii sax ci li dafa bokk ci li tubaab bi jël ndax mu ngi fi woon ba ñuy nekk ñun nga xamante ba ñuy maanaam mag ñi fa nekk dañoo gëmoon seen bopp gëm seen diine gëm seen culture encore looloo taxoon seen ñoom tam seen ni ma koy waxee seen gëm-gëm yooyu moo taxoon seen éducation kii tubaab bi mënu ko jël ñun nag suñu éducation tubaab bi da koo jël gëm loolu ñu encore toujours dama koy dégg ci waxu yenn journalistes yi ñu koy wax yenn saa yi ma koy métti lu xëy na nag ñoom bañ ko waxee am na leneen luñ ci jublu waaye man de kàddu gi bi ma ko déggee dama ko déggee pour man sama dégg-dégg bi rafetut ak man muy lan xëy na ñoom nag nañ koy waxee rafet na ak ñoom ak lañ ci jublu ndax ku la am rythme na waa mbir mu nekk lan te yéene mooy damay dégg ñuy wax ne maanaam daara ju kawe ji ak njàng mu kayo ma te saa yoo déggee ñu tudd ko yow mi ak keneen rek sa xel du dem fenn université ba ñuy jàngee français kon léegi daara ju suufi ji anam moom mooy fa ñuy jàngee alxuraan loolu te ay jullit ñoo koy wax daara ji kawe ji njàng mu kawe ma léegi kon njàng mu suufi mi fan la ne ak daara ju suufi ji fan la ne kàddu yi toujours dama koy dégg journaliste yi ñu koy wax mu koy bàyyi xel ne est-ce que ñii ñu ngi contrôler li ñuy wax te man dama yaakaar ne njàng mu kawe ak daara ju kawe buy am fa ñuy jàngee alxuraan lay doon ak fu mën a amee nag fu mu mën a amee ci réew mi rek man loolu laa yaakaar
loolu moom bon côté boobu nga baal ma mais maanaam bon pour leeral rek Sénégal moom maanaam nit mënta layal ni dayo bi nga xamante ne moom lañ jox njàngum nasaraan mi joxuñ ko njàng mi nga xamante ne maanaam mooy alxuraan beeg yu ni mel kooku moom dafa am ba boo xoolee sax jamono jii nii ñu toll xëy na ci jëfin mi ngi commencé di changer léegi mi ngi commencé di changer parce que léegi yaa ngi gis ay école coranique sax yu ñuy def yoo xamante ni ay école publique la maanaam ñu ngi jéem a impliqué njàngum arab bi ci en tout cas ci seen gestion ci seen jëf ci seen i activités je veux dire loolu moom kenn weranteetu ko mais dayo bi ñu jox njàngum nasaraan bi joxuñ ko njàngum alxuraan bi mais nag loolu na mu tekkiwul ni boo déggee ñu ni njàng mu kawe mi boobu waxin la parce que njàng mën nañ ko xaaj ci ñetti pàcc dafa am moo xamante ni ñuy doo ko door la ak bu digg doomu bi ak bi nga xamante ni moom moo kawe baatu olof la bu ñu déggee njàng mu kawe mooy étude supérieure même en français on dit étude supérieure léegi étude supérieure nag mooy njàng mu kawe noonu lañ ko mën a tekkee ci olof léegi njàng mu kawe mën na nekk ci wàllum alxuraan njàng mu kawe mën na nekk ci wàllum nasaraan mais malheureusement ñun ni ñu structuré suñu njàngum tubaab dañ ko structuré wul njàngum arab loolu donc faute boobu noonu man je ne pense pas que journalistes yi kese la mais arabisants yi aussi am nañ ci part de responsabilité parce que ñoom pour man waroon nañ mën a imposer ba nga xamante ni par exemple loolu sax mi ngi am léegi moderniser njàng mi ba nga xamante ni dañuy xam ni lii ñooy jàng primaire ci arab ñii ñooy jàng collège ci arab ñii ñoo nekk ci lycée wala ñii ñoo nekk étude supérieure te loolu mi ngi commencé am yaakaar naa même Diamniadio fii am na benn université bu ñu fi taxawal boo demee tamit Touba yaakaar naa tamit taxawal nañ fi université boo xamante ni à autour de xaw ma 23 et quelques milliards bu Serigne comment dire kilifa gi xalifa bi def donc te yooyu tamit étude supérieure nga doon wax donc njàng mu kawe la foofu noonu ci arab xëy na nag fii lañ gën a fësal njàngum nasaraan mais tekkiwul ni nasaraan bi mooy njàng mu kawe kii mooy parce que la preuve tey bu fekkoon wàllum primaire la ñuy wax ci français doo dégg mel ni yoon maanaam primaire bi bu amoon problème mooy élèves yi nekk ci suuf a suuf suñ ko doon wax journaliste yi duñ ni njàng mu kawe mi am nañ problème duñ ko wax mais dañ naan ni nga xam ne xale yi la ñuy wax wala ñu ni njàng mu digg doomu bi donc juste pour wax la ni njàng mu kawe moom yaakaaruma ni dañoo kaweel nasaraan bi suufeel arab bi maanaam ci waxin la rek muy étude supérieure lañ traduire en wolof j'espère bien que côté boobu dinañ si comprendre ante am déet waaw noonu la demee mais foofu moom yëkkatiwuñ njàng mu maanaam arab bi teg ko ci maanaam français bi teg ko ci arab bi ci domaine boobu laa wax mais nag bu dee domaine u jëfin moom ñëpp gis nañ ni doole gi nasaraan di am arab bi amu ko tey par exemple ki nga xamante ne moom moo am bac arabe ak ki nga xam ne moo am bac français ñoom ñaar y a pas photo bu ñu toogoon par exemple même ki am bac arabe bi sax day complexé ci kanamu ki am bac français bi qu'on se dise la vérité léegi nag xëy na peut-être tendance bi bon mi ngi changé mais au départ c'était ça ba quand on parle d'intellectuel maanaam bu ñu nee intellectuel on pense que intellectuel mooy ki jàng nasaraan alors que déedéet te man dama jàpp ni sax ñun li gën a bloqué suñu éducation suñu njàng mais langue bi ñuy jàngee bokk na ci tey par exemple dañ naan langue instrument la moyen la rek maanaam jumtukaay la tey mi ngi mel ni ku amoon loxo war a ñëw nu mu tuddati jal suuf tey bu ñu waxoon dañuy jal suuf léegi ñun ñu ñëw war a jal suuf suñu loxo léegi ñeneen ñi jóge fële moom complexe jàpp leen ba ñu ni non bala ñoo jal suuf suñu loxo il faut ñu defar loxo or ba pare bu ñu defaree loxo or ba maîtriser ko après la ñuy doog a jal suuf xam nga loolu tardement la te pourtant suñu loxo yi ñu yoroon rek mënoon nañ ci jal suuf ñun tamit jal la rek noonu lañ njàng men tey par exemple bu fekkoon ñun jëluñu woon làkk tubaab bi di ko jàngee ñun maanaam avantage lay doon si ñun parce que tey par exemple tubaab bi moom doomam judd na déjà namp na làkk bi xam na ko mën na ko kooku bu demee ay règle grammaire nga koy jàngal ak affaire yooyu comprendre mais am na yoo xamante ni dootu fa tardé mais ñun par exemple comme man ak samay morom mën nañ jàng ba université on parvient même pas ñu wax benn comment dire phrase bu jub ci français pour ñu wax phrase bu jub ci français c'est tout un problème parce que lan la parce que nampuñu ko loolu c'est tout un problème maanaam blocus obstacle la je veux dire maanaam loolu lu ñuy freiner la ci li nga xam ne mënoon nañ développer te pourtant njàng nekkul ni langue bi kese la njàng xam-xam la tey par exemple supposons dama doon jàng pour defar butéelu canette bi mais tey français bi buy jàng pour mën a defar butéelu canette bi moom ci langam lay jàngee ba dem ba mën a defar butéelu canette bi mais man nag kenn du ma jàngal nan lay defar butéelu canette foog ñu jàngal ma mën français ba pare après ma doog a dem jàng ji butéelu canette bi
te pourtant jàngal ma ni ñu defaree butéelu canette bi ci làkk olof ak jàngal ma ko ci làkk français wax dëgg yàlla yaa xayti benn la parce que lay defar butéel bi du langue comprendre nga donc ñun moom si côté éducation bon peut-être loolu sax du thème bi mais yaakaar naa suñu xeex lu ci ëpp solo côté boobu la war a nekk mooy def le tout ba nga xamante ne suñu langue yi nga xam mooy suñu langue nationale yii ñu jéem ko favoriser jéem ko maanaam may doole comme ça di ci jàngee j'espère que loolu la léegi man question bi mu doon ñaar muy Mame Mansour dama siy ñëw wala fii ak yëpp ku si bëgg am par exemple à chaque fois comme li Cheikh Ibrahima tamit ma ñëw si yow